kenn du yow de ci réew mi de wallahi kenn du yow. yan daal yàlla na sa jàmm yàgg rek jërëjëf Abdoulaye Diop jërëjëf Yacine Pouy jërë ngeen jëf ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax ak auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM la rajo leader di wax joyeux anniversaire à tout le groupe toute l'équipe ñu ngi leen di souhaiter un bon anniversaire 17 ans vraiment ça doit se fêter mais fi ñu toll nii ba tey ni ñu toll nii ni ñu toogee nii lañ ñaan bu cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ dara dafa leen dafay xeeñagul sax nag auditeurs yi ñu ngi leen di nuyu yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Ndoye Bane ak l'homme passe partout Ndiaye moom ba tey mu ngi noppalu ko. jaajëf merci beaucoup Aba. waaw ñu ngi lay ziar di ziar Ndiaye xam naa ni ma ngay béggee di ziar Passepartout ñëpp ñuy déglu rek yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. yàlla na ko yàlla def ci àdduna bi yëpp def ko ci kër gi comme rek joyeux anniversaire ci groupe bi ñëpp ñu fiy liggéey ak ñiy déglu yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. waaw dégg naa la suba ngay wax affaire numéro 1 ñoom seen. course bi bokkutuñ ci. ñun dañ cee génn su sondage day amati ñeneen ñi ñooy bokk ci sondage mais Groupe Futurs Médias wax dëgg yàlla gars yi li mu rawee gars yi bari na bari koo xam ne wax dëgg yàlla waratuñu koo permettre muy bokk ci course bi. loolu dama ko dégg ci Birane Ndour. waaw dañuy teg ay coupe yoo xam ne dañ koy jouer chaque année. waaw ñaari at moom fi fekk mais 4 ans yëpp Groupe Futurs Médias moo koy jël. Birane woowaa ji ne ko est-ce que xalaatoo ni at bii ñun dañoo war a tëb bañ ñu cee boole pour ñeneen ñi jël. après ñu boole waat ñu ci topp c'est la même chose ak ci sondage. dëgg la sondage rajo bi rajo P. dëgg la de L'Obs P. dëgg la de Télé P. dëgg la de donc groupe P. waaw. même animateurs yeeg journalistes yeeg émission fait divers kenn ku ci nekk P nga ca domaine ba nga nekk donc sonde yooyu nag nit ñu ci génne quoi. waaw te mais et puis bu fàtte ni Sidaat man la invité vendredi yow kër gi. yaay ñëw kër gi. door ki Rasul lay. loolu moom suñu émission la moom. kër gi de. kër gi vendredi bi moom. ban question nga may njëkk laaj doon yow yaay laaj. man bu ma la doon laaj. baan noo def ba nekk inspecteur. naka nga def ba bay mën a lijjanti enquête yi te ñëpp. nga lijjanti ko ba mu ne muut nga teg ko ci kaw table bi. loolu kay lan mooy sa secret. booy lom baa ngi lay nuyu. Ababacar maa ngi lay ziar. di ziar inspecteur. di auditeur xalaas yëpp. auditeur RFM yëpp. di wax joyeux anniversaire à nous. tout le monde. Aba balaa may sori da nga baal ma dama am ay communiqué yu jógee service commercial. ayca Fatoumata Binta Diallo. dafa jël taxi bu ko jëlee Grand Dakar wàccee ko tribunal. mu fàtte fa porte-monnaie boo xam te ne am na ay pièces am. permis de conduire carte professionnelle ak carte de membre. ku ko gis na ko woo ci 76. 162 27 28. Fatoumata Binta Diallo la tur pièces yi nekk. kii Mbaye Niang nee dañoo sàcc otoom. 306 bu weex. ñu ngi ko sàcc vendredi 21. Fass. matricule DK 12 18 Z. moom aussi ku ko gis na ko contacter si 77. 653 58 07. wala 76 280 11 00. ma wax nag ñi woote naan leen ay maa forcé ay pièces ak. oto bi. waaw maa gis naa oto beeg. envoyé ma paas ak yooyu noonu. dañ leen di nax. waaw ñu nuyu ñëpp ziar ñëpp. Aba. waaw delloo naa la kàddu bi. ay ca baan fi ñu toll nii fu fan lañ jëm. amul ñu koy yow lay laaj su fekkee amul bref rek ñu ñëw ci bagage. bref amagul de. anniversaire bi daal lañ doon xool ndax dañ koy feeteem déet. waaw loolu daal ci lañ nekkoon El Hadj Assane moom nee na moom duñ ko feete dañuy def ay ñaan. waaw Abdoulaye Diop ak man mii dañoo ànd ci ñu ko mën ko feete. xool naka la ñuy def ba mën ko feete. mais alaaj daal moom waaw démb li ñu doon werante ci liggéey anniversaire bi waaw doo ci wax ba noppi loolu lan la ay gâteau dañ koy defam déet non luñ ci def ngeen ko 17 ans di gagné bis bu nekk tamit oui Abdoulaye Diop bokku ñu ñuy doogu lu ci def kii anniversaire ñuy doogu ubbi ñoo koy def ak ñi bëgg a nekk ñi bëgg a jël deuxième te mënu ñoo jël deuxième ñi bëgg a jël p ñooy anniversaire pour ñu mais nag wax dëgg yàlla baan liggéey xam nga baan liggéey non garaawut de baan liggéey ndey baan nañ dem ci liggéeyu ndey gi Abdoulaye Diop maa ngi jégalu man maa la tooñ maa ngi jégalu baan nañ dem ci liggéeyu ndey gi ñun leen anniversaire dafa bari yow liñ fiy doog a ñëw tax ñaari war ma comprendre nga nam anniversaire fa nga jógee daa wala dem yoon waaw nga war ma comprendre donc koo xamul moo tax kon wax comprendre baan ci liggéeyu ndey gi mais xam naa ni démb sonn nga ci femme yi bari woon nañ la ci liggéeyu ndey waaw liggéeyu ndey gi moom démb dafa yëngal réew waaw parce que man nee naa démb li paa bi def dafa manque de respect doom ji doom kenn du ko wax yenn yi loo joteeg yaayam bañ koy labat yaayam juddoogul ba ngeen séq ak yaayam muy séq booba gone la fekkiwul donc am na yoo xam ne waroon ko muy déstabiliser te démb am na ay booy yu bari maa ngi koy wax Passepartout yoo xam ni lii dañ ko dund am na ay femmes yoo xam ne lu mu genre wax yu mel nii ñoo tas seen sëy yi
te parents yi nañu bàyyi suñu takkeeb ñaareel maanaam dañu yor ñaari jabar. waaw aaw bi peut-être yàlla def ñaari doom yu góor yu mu yor wala doom bu góor mu yor taaw bi loxoom jotul ginnaawam ñaareel bi ñëw am doom bu góor ba yàlla def mu am wërsëg yor kër gi taaw bi nekk ci biir kër gi yàlla mayu ko wërsëg. paa bi ka doom gën a yor kooku la lay nopp de. ba pare di sànni xeer yeneen doom yi naan ko sa ndey liggéeyul ak yooyu yu kenn xamul te ndey mi nga naan liggéeyul moo jiitu ci kër gi. defar kër gi ba nga am dara mën a amul takkum ñaare indi nga takkum ñaare indi doom ja am ca doom ja yàlla may ko wërsëg da xëy na moo ëpp wërsëg doomu aawa bi nga commencé naan aawa bi liggéeyu ndey yu kenn xamul nañ bàyyi yooyu am ndaa taxut a bari ndaa te nit da ngay xool wax ju rafet ju sell nga koy gémmiñ si gémmiñ surtout ci kilifa di ko jox ci ay di ko génn ay nit waxtu mu laak surtout say doom moo tax say doom suñu deewee seen kër yi tàkk xam nga paa yi bari ñu ngi dund nii mais seen kër yaa ngi saxaar mi ñuy dee muy tàkk ngay dund sa kër di saxaar wóor na leen soo deyee kër gi tàkk sa doom yëpp jaar di xaajaloo sa jabar yëpp xaajaloo fekk yow yaa ko liggéey bi ngay dund déglu waaj man daal bi ma demee ba sonn xam ni damay liggéey bu dee bëgg mu am dara ma dem ci sama waajuru góor na ko man daal bàyyi dama bëggoon wutal may ñaanal ma daal wutal may ñaan taxawu ma ndax moom man am dara ndax ma gëm dama laa war laa aw nekk taaw war laa aw te mun maa am dara dépense mun ma ko joxe day am sax problème mu fa du ma ko mën a régler ba mu wutal may ñaan ba xam dana saagoo te man sama waajuru góor expliqué na ma problème bi sa liggéey ndey sa ndey moo ko liggéey loolu nag depuis ma sama waajur wax ma mun la carrément sa ndey moo ko liggéey waaw soo vraiment loolu mu wax carrément ndey liggéey ndey la ndey moo ko liggéey na la li di wax liggéey ndey añu doom voilà léegi est-ce que laaj nga ko lu tax lu sama ndey liggéey di sa waajuru bu jigéen da koy saaga da koo dóor wala lan nee na ma daal wax na ma wax joo xam ne ci ni xaj bi topp ci ab samam du ko wax loolu daal gën a ma ko dégg na wala mu ne sa waajuru jigéen wax na ko loolu wax na ko loo xam ne ci ni xaj bi nga xam ne ci ni moo topp ci ab samam du ko wax loolu dana ma wax loolu moom kon wax ju ñaaw la ko wax waaw nit lu ma carrément ne ma nangam ak nangam la moo koy dana ma ci wax loolu nag loolu nag lépp wax ju rafet xam naa ne ndax li tax mu wax loolu moom da ko junj daal jëru ci carrément complètement ne ma nangam ak nangam la ma def waaye wax na ma kon loo wax jooju dalaa tiital wax ji la sa waajur góor wax dalaa tiit na sama boobu kay moom jaaxal ma trop na sama boobu moom tiital na moom dégg nga ko noonu waaw parents yi nañu moytu di gën a nopp mère ba nga xam ne moom la doom la ëpp wërsëg di ko wane ci biir kër gi ba doom yi xam ko xam ne yow mi da ngaa beddi seen yaay après di ngay sànni seen ay traak seen yaay ci seen kanam ñuy dégg te àdduna dafa gudd tànk bis boo xëyee jékki-jékki nga guddee nga faatu nga jóge fi sa kër dina tàkk say doom dootuñu ànd dootuñu déggoo seen i jabar moo tax ngay gis ci kër nii nit ñu nga dugg ci benn kër fekk fa ñaari njël paa ba dee na mais ñaari njël a fa nekk mère bi ak i doom mère bi ak i doom wala paa bi di dund sax nga gis ñaari njël nekk ci biir kër gi yow di nga dund yor sa ñaari jabar kër gi doon nga ñu xaaj ko mu doon ñaari njël ndekki ñaar añ ñaar reer ñaar ay nit ñu bokk bàyyi kenn ñemewuta dem ci sa kër tante bay lekki fa yooyu ñemewoo dugg fii parents yi paa yi ci souvent ñooy indi yooyu diviser pour régner lu ñuy maire yi gën a xaajal ko ñuy gën di nekk à l'aise waaw nekk à l'aise loolu c'est kon am na ay nit ñoo xam ni mënuñu am ñaari soxna waaw mais am na ñoo xam ne bu dee mënoo équilibré mënoo yamale am na ñoo xam ne tey jii dañuy takk ñaari soxna aaw ba sax mënu il faut nga am koo gën a nopp mënul ñàkk mais dañ ñi la ci kaw war a ko wane mënoo ko wane mais tey jii suñu demee ba nga xam ne tey jii paa bi la mënutu ko dañuy xool doom ya gën a tekki ñu nag ñëpp yaay doom am na ñoo xam ne dañuy yor ñaari jabar ba noppi di nettali di demee ci aaw bi di ko nettali naan ko ñaareel bi moom bàyyi ma yow c'est ça bu demee ci ñaareel bi naan ko càmm xam nga loolu lu ko waral góor ñi dañoo xam ne jigéen ñi bëggante wuñu jigéen ñi dañuy ànd nii rek ñoom ñëpp maa ko yéen ñëpp yéen a ngi may dégg bëggante wuñu seen biir dañuy maslaa ñi wujjee voilà léegi góor ñi dañuy dugg ci loolu maanaam dañuy ñëw utiliser loolu pour mën a dox te ji dañuy dem nag ki man day fama fanaan démb des fois sax nga am ay xarit nga am sa benn xarit boo xam day ñëw sa kër naan la ay démb fa nekkoon reer bu bon bañ fa reer wala ndogu lu bon lañ fa ndogu yooyu sa añ sa ceeb lañ namm en général sa xarit moo koy wax sa jabar booba ña ngi lay jaay lim lay wax noonu loolu lañ wax fee day am de
yenn saa yi man damaa gis borom kër gu yor këram. woowee kër aawo bi Dakar Bango. woowee kër ñaare bi Pullman. waaw kër buy dem Pullman danaa la maa ngi buy aaye kër ñaare bi danaa maa ngi dem Pullman. voilà ci kanamu ñaareel. buy aaye kër aawo bi danaa la maa ngi dem Dakar Bango. waaw dëgg ci kanamu ñaareel. si mais xool loolu la ñaareel bi di dégg. waaw. lu aaye bii dégg. lu mu koy wax. waaw léegi nag ñun comme ñaareel bi la ñu xam. waaw buy aaye ji kër aawo bi danaa maa ngi dem Dakar Bango. kër aawa bi nag soo fa demee Dakar Bango mooy kër ñaareel. yow xam nga gars yi dañoo aay. gis nga Aba. gars yi dañuy joué daal daf ci am wax yoo xamante ni dafa wax yoo xamante ni. dafay dem ba psychologiquement. daf lay travailler te da nga koy gëm. te boo ko gëmee day nekk dëgg ci yow da nga koy yëg. maanaam comme par exemple ñu ne liggéeyu ndey añu doom wala ñu ne jigéen soppal te bul wóolu. wala sax ñu ne nga dégg ñu ne ku su wujj di sëlam. waaw doo set. waaw loolu mooy jigéen loolu mooy femme yàq femme. mais liggéey ndey añu affaire yi pourtant mën naa bañ a nekk dëgg. mais non c'est vrai. max la ban laa ci gën a bañ. njariñ loo fekke da ngay dégg nit ñi di ko wax tout le temps. njariñ loo fekke Ablaye Wade wala Abdou Diouf wala Senghor defar na fi loo xam ne tey jii fekkewul njariñ la. administration bi ku ko defar. Serigne Touba def na fi loo xam ne fekkewul njariñ la. dëgg la de Maam Alaaji Malick def na fi loo xam ne fekkewul njariñ la. dëgg la de da ngay def pour say sët. pour say sëtaat njariñ la doo ko fekke président Macky Sall mi ngi fiy tabax yoo xam ne tey jii fii ak 50 ans. éternel man quand même éternel moom amul moom. voilà mais njariñ loo fekkee moom. moom loolu du proverbe. waaye di nga am tuuti loo ci fekke quand même. waaw mais mën ngaa tabax loo xam ne doo ko fekke tey jii mën nga am sa doom boo xam ne tey jii sa doom boo xam ne juddu na nga fay ci ñoom am njàng def ak moom yëpp ko leen di nga fekke njariñ la. mais dañ ñi la baan ku def lu baax. waaw mosoo fee jógee. waaw donc pour man foofu laa ko. mais njariñ loo fekkee daal mooy tey jii yow mi yaa ngi investir ci sa bébé bii. pour après nga présent bu affaire bi kii sotti. waaw mais ci li ngay sonn. waaw ci li ngay sonn jaru nga ci sonn parce que amaana boo ko fekkeewul tam du la jëriñ dara. dëgg la de dëgg la tamit de. dëgg ban lu Ousmane Diop mi def àdduna daal metti na. droit de l'homme nga may wax. Ousmane Diop laa wax lan la Ousmane Diop def. Ousmane Diop fa nga bokk léegi. aywa waaw tamit gis nga tamit baan soo nga fi Ndiaye ci affaire journalisme ba Ndiaye fi ñu toll nii moom xalaas occasion bu ndaw day toog këram xam naa ni man ak foofu lañ jëm droit de l'homme mooy boole. non ci nga bokk yow sóor parce que sànq bi ñu toogee fee xam nga tey jii droit de l'homme da ngay dégg ñuy défendre tout le temps activiste yi te pourtant kii. ñuy défendre ak activiste. maanaam sooy def na ko su noonu sooy def loo xam ne lu jaaduwul tegul ci yoon. ngay dégg waa droit de l'homme di la jàppale. surtout nit ñi gën a yàpp mooy policier ak gendarme xoolal commandant bii commandant de brigade bu Koumpentoum bii ba ko gars yi rayee est-ce que dégg nga ci benn droit bu l'homme bu ci wax. suñu defee policier yi lu bon duñ wax su benn policier defee benn erreur ñu ŋàbb seen làmmiñ yi di wër. est-ce que amul droit de l'homme simple ak. ils n'ont pas le choix ils n'ont pas le choix. ils n'ont pas le choix. ban Ousmane Diop def. Ousmane Diop laa lay laaj yow lu mu def parce que yow mii dama la joxoon benn dossier Ousmane Diop waa ju doy waar rek yàlla boo leen dajee booy Aba. alda. booy nettali. non doo mën di ngeen gaaw a daje nag. waaw Ousmane Diop Aba benn waay la bu xarañ nag ci affaire informatique ak yooyu. waa ji dafay toog dugg ci internet bi bu duggee dafay ciblé ñi nga xam ne dañuy louer ay appartement meublé wala ay hôtel wala yooyu noonu quoi. mu contacter la par ci sa numéro bi ngay def ci internet bi ne la dafa bëgg soit appartement wala dafa bëgg chambre. mais bu la contacter. léegi danaa la moom dalay parce que moom benn entreprise boo moo jógee extérieur indi ko fii nii mu représenté ko fii mu ñëw pandémie bi téye ko fii mënutul dellu. donc il faut moom fa mu loger 2 mois wala 3 mois le temps que muy dellu ak ay partenaires am ak yooyu noonu. comment nga léegi nag dalay boole ak waa entreprise ci li mu wax jël sa mail jox ko waa entreprise bi waa entreprise envoyé le mail laaj la modalité paiement yeeg ñaata la ak yooyu noonu yëpp. ngay jubóo ci ay kàddu nga envoyé ak sa facture pro forma et tout Ousmane Diop ñëw dugg sa kër bu duggee sa kër nag balaa xam nga fa virement day jël temps 4-5 jours lay def. bu duggee sa kër nag dina toj kër ga fexe laa arnaqué lekk sa xaalis le temps que virement bi di positionné wu. mu jël sa xaalis daw. joxos léegi. mu def ko fi nag. y a presque 4 à 5 mois ci ginnaaw. ñu contacté ñu wax ñu ko yónnee ñu ay filiation et tout. boobu nag ñun. dañ ko stand by yoon. garder ko def ko suñu ay base de données yi nga xamante ni bépp contact arnaque bu ñu jox wala fa lañ koy dugal. di xaar nag bi ñu toogee ba bërki démb vendredi am kenn ku ñu contacté ci même feewu Ousmane Diop bi ñu contacté expliqué ñu cas Ousmane Diop ñu vérifié premier cas bi fi ñëwoon. mu nekk même personne. nekk même modalité nekk même procédure yi muy jaar. mais entreprise yi bokkul. dañ leen jox na Ousmane Diop na mu def ndaw si xëy na dañ ciy ñëw lu bari sax parce que
élément yu gudd yu bari la. ba biñ koy jàpp ak yëpp. ak nit ñun ci dugalee suñu loxo. ba gars yi arrêté ko ba defee nañ ko démb. nañ xool loolu dégg man daal damaa toog samedi. le 22 août. am benn waay bu ma contacté ne ma soxna si naa def ma ne ko maa ngi fii mu ne ma man de sa villa bi laa bëggoon louer ma ne ko pour l'instant am na ay nit mais dina disponible lundi waa ji contacté ma mu ne ma moom dafa bëgg villa bi pour 2 mois ma ne ko waa baax na mu ne ma ñaata la ma ne ko 108 000 la parce que nuitée néeg bu nekk 27 000 la yaa ngi dégg ma ne ko mu ne ma baax na parce que fi mu nekk mu ngi fay 60 000 benn néeg bu ndaw ma ne ko waa baax na kon de kër de moo gën parce que ñeenti néeg moo fa nekk mu ne ma loolu la soxla noonu parce que pour benn entreprise lañ dafa am ay collègues am yu nar a ñëw mardi ñooñu ay tubaab lañu ma ne ko waa baax na léegi mu ne moom day jël kër gi 2 mois peut-être sax mu jël 5 mois parce que ñoom dañu am kii bu dañu am projet 3 ans Sénégal waaw dañuy liggéey ak waa aéroport loolu daal la ma expliqué ma ne ko waa baax na amul benn problème ma kontaan nag ma ne lii de dina doon xewel parce que man ci location bi laa amoon yaakaar daal pour mun a defaral sama yaay teranga tabaxal ko këram ak yooyu ne ci lépp li may am ci xaalis location bi ba mu xamee ne nag dama nekk ku bëgg sama yaay mu profité lu ma wax daal mu naan man ku bëgg yaayam daal dangay nekk sama xarit yow de léegi sama rakk nga xam nga di ma wax noonu commencé def lien d'amitié ak yooyu noonu ba mu ñëwee lundi nag mu wan ma benn ordre de virement waaw ordre de virement bi mu yóndee ma ko par email ba tey moom bu waxee du moom ma ko yóndee de entreprise bi mu ngi tudd groupe Valier produits pétroliers moom moo may yóndee ma email bu détaillé waaw ne ma ci email bi nag moom dafa soxla ku koy toggal soxla ku koy dawalal soxla oto ma ne ko loolu yëpp am na ma utal ko ku koy dawalal mu nar a fay kooku 8 000 francs ma utal ko ku koy toggal mu nar a fay kooku 7 500 ma utal ko oto bi sama oto la nag mu naroon jël oto bi ma defaral ko 20 000 francs parce que 4x4 la ma defaral ko 20 000 francs par jour mu ne ma d'accord na ba ma ko nee kër gi ma ne ko amul problème dinaa la wàññil comme da ngay jël ñaari weer ba 5 mois man dinaa la wàññil waa ji ne ma bul ma wàññil société bi am na xaalis ay tubaab lañu utiliser benn mot boo xam ne man mënuma ko répéter mot bu kii la ay tubaab dañu xaw ma ne mot bu ñaaw daal xam nga rek moom booy saaga ay tubaab loolu la wax mu wax loolu mu ne ma ay tubaab lañu am nañu xaalis waaw bul ma wàññil yow sama jigéen nga te sénégalaise nga comme man donc bu fi wàññi dara ma ne ko waa kay amul problème léegi nag mu yóndee ma pièce d'identité ñooñu seeni passeport yépp waaw yóndee ma seeni passeport kenn kaa ngi tudd Onali Yowan mu yóndee ma beneen passeport bi kooku ngi tudd Didier Marc André belge la mu yóndewaat ma beneen passeport kooku mu ngi tudd Jean-Marie yónde ma boole ma ci bosam Ousmane Diop né à Kaolack le 10/05/1972 dégg nga de yàgg naa la wax ni la internet lépp lu ñu fay jaay lu jëm ci wàllum kër location affaire oto c'est à 99% arnaqueurs yi dong ñoo fay nekk ñi lay woo ñëpp suñu dee fukki nit jàppal ni 8 personnes yi ay arnaqueur lañ di xool fu ñu lay jaar léegi tur yooyu mu lim passeport yi expliquer lu gars yi nu mu demee léegi gis nga passeport yi mu yónnee ndaw si ay collègue am lañu effectivement ay collègue arnaqueur am lañu parce que bi ñu ñëwee ba au final ñu jël passeport yi vérifié ay nit ñu ñuul lañu wala nit ñu weex lañu dinaa ko envoyé léegi bi ñu vérifié nekkate ñooñu ay arnaqueur la ñoom tam ca dëkk yi ñu ne ba ñenn ñi sax actuellement ñi ngi kaso comprendre nga ñooñu la jël seen ay passeport mu envoyé ko ndaw su ne ko ay collègue am la ñu war a ñëw Sénégal aussi pour dugg ci kii bi maintenant loolu muy def yëpp nag pour mën a yokk temps bi la pour am temps bu mu la arnaqué wee comprendre nga parce que bu defee loolu nga may ko tout ce temps dina fexe ba jaxaseel ak seen biir kër yaa ngi dégg mu naan oto bi la waroon yóbbu oto boobu noonu nag moom la soxla woon pour yóbbu ko xëy na waxaale woon na ko ba tegoon ay plan ba yëppam far yàlla nag mu échec li may femme bi chance dafa am sœur boo xam ne peegar la xam naa ci dëkk bi la dëkk teg choc waa ji xam nga tey ji loué na kër ga te joxegul dara dugal loué ut ay toggkat ñu koy toggal muy lekk te fayul dara ñu jox ko oto mais nag dañ ne ak chauffeur ñu toll ko chauffeur bu jigéen femme bi di ko dawal mais femme bi da ko di bàyyi xel di déglu ci li muy wax di xool li muy bind dem bu wóolu ko mu woo sëram ni ko wóolu li ci gën a garaaw virement bi dem na
yow tey jii yu envoyé nga waa ji virement ndaw si virement am xaalisam jotagul xaalisam puisque nga ne say partenaire tubaab ñooy fay ñoo def virement bi mais yow nag ginnaaw sa yaay dafa ne fii léegi nag nga dóor femme bi ni ko ginnaaw yónni naa la virement bi sama yaay dafa feebar nekk ci ay tolof dama bëgg nga abal ma 400 000 ñaar 2 fois 200 000 su virement bi ñëwee nga jël ko ci virement bi dama ciy dungaalaale fayaale la maanaam virement bi avant mu yegg waa ji dóor na ko rocc na ko pour ñoom ñëpp ñu toog di xaar pour wane ne ñun Sénégal dañoo mën a nelaw femme bi jël xaalis yónnee waa ji yow kii dugg na sa kër di la jox lekk nga koy jox lekk di ko jox naan fayul nekk sa kër jox la oto yëpp ba pare ab la nga abal ko yónnee la virement boo xam ne doo pare ab la xaalis nga abal ko